asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyu leen yéen ñëpp mboolem mbokki taalibe yi fu ñu leen di nekk ak mboolem mbokki soppe yi ñu leen di nuyu di leen ñaanal yàlla fu ngeen nekk yal na yàlla taxawu leen. amiin taxawu leen ci seeni soxla. amiin yal na yàlla dimbale leen. yal na yàlla ànd ak yéen. amiin ci ànd boobu nag ni ñu ànd tànnoo ni ñu tànnee ànd ak Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yàlla defal ñu ci tawfiq ñu nekk ci ba léegi waxtu nekk ñu ngi ñaan yàlla ñu ciy gën a xiir ñu ciy gën a sawarloo gàmmu gaa ngi nii ñuy def Taïba yëpp mu ngi aju ci moom kon nag benn taalibe war naa góorgóorlu mbokkem dayoo kattanam ngir ñu tase Taïba incha allah ci bés boobu bésu barke bésu ñaan yàlla bésu dooleeku ñu ngi leen di ko yéen ñëpp ngeen ñëw ndax bés boobu li ci wàcc ci ngeen ne rek barke yëpp du rëcc ci kenn ci ñun ci ku teew ak ku teewul tam ñu ngi leen di ñaanal yàlla. amiin waaye daal ñu ngi leen di wax ku mën a ñëw daal na nga ñëw pour am benn ngant jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.